léeg-léeg nit ñi toog ñu ne am na léeg waa ji keroog yàggul dara mu ne julli wax laa ilaaha illallaah moo gën julli wax laa ilaaha illallaah moo ko julli lan la tettal la li mu tettal la mooy mu ne yonent bi Makka toog nañ ñu saxaaba yi bëri dee nañu te julli amul waaw mu ne fi ngay xel yaa tax buñ ko yeewoon tey jotee tax du xam sax ñu ni ñu julli waaw am na ñu julli am na ñu dugg aljanna te julliwuñ waaw julliwuñu kay parce que la moo tax julliwuñu parce que julli wàccul julliwuñu parce que julli wàccul julliwuñu parce que julli wàccul waaw benn parce que julli ñu ngi ko faratal kañ julli bi ñuy julli nii kañ lañ ko faratal bi ñu ko rañaanee wala bi ñu ko rañaanee nañ ko faratal julli waaw yonent bi jamono bi muy wax nit ñi wax leen laa ilaha illallah boo ci deewee nga dugg aljanna taxawal foofu tuuti lan moo indi loolu mooy lu ñu noo sànq Abdul Muttalib ñi mu doon wax leen laa ilaha illallah tuflixu ngeen dugg aljanna boobu julli wàccagul parce que jamono boobu képp ku wax laa ilaha illallah am na sa xol li mu façon loolu dem na waaye bu nekkee yow yaa ngi wax laa ilaha illallah te yow yaa ngi fas sa biir xol la nga xamante ne ñëw xool laa ilaha illallah démb ñooñu te loolu dañoo seen biir xol lan moo la booleeg ñooñu lan dara boolewule bu nekkee yaa ngi téye sa biir xol la ñooñu génne woon seen biir xol mën na alaaka ban mooy relation diggante yow ak ñooñu dara wala gannaaw loolu tey yonent bi gannaaw loolu ndax ñi mu doon wax laa ilaha illallah ba julli wàcce ñoom dañoo bàyyi julli déedéet dañoo julli looloo tax képp ku wax laa ilaha illallah kooku dafa war ci moom mu daldi wommatul sharia yàlla julli dafa war force nga julli mun a wax laa ilaha illallah topp ñu ne la julli nga ne déedéet dama am jagle déedéet julli képp ku wax julli warut fa huwa kaafir waaw képp ku wax julli warut du ñu am jagle yaa ngi fii ci réew mi ñi jàkk yaa ngi fii ñiy nodd nga gis ñi dem julli ñu ne la julli nga ne non man dama am jagle hada kufr loolu kéeféer la ci dul benn weret waaw loolu du lislaam ñu ne la kaay laa ilaha illallah képp koo wax da nga war a woor koor ramadan muy nii sum ñu ne la wooral nga ne du ma wax ba pare nga ne laa ilaha illallah lay wax taariku soom wala ba ki nga xamante ne moom jaxaada lan wujub ak soom loolu kufur kéeféer loolu mbir yi werante amu ci loolu dafa war mbir yi werante amu ci ku wax julliwuma wooruma loolu kéeféer kooku bu faatoo gis nga kay wax julliwuma wooruma parce que dama am jagle wala na kooku bu faatoo kooku benn imam mooru ko julli kooku kenn waru ko sànq ñu koy dugal ci morgu julli ñi di ko sànq kooku kenn waru ko sànq kooku benn imam waru ñoo taxaw di kàbbat ci kawam ñeenti kàbbat déedéet
kooku waruñu ko dugal sax ci cimetière Malika wala cimetière jullit wala Yoff la déedéet ñu ko yóbbu ci àll bi ñu suul ko foofu pour ormal jëmm doomu aadama pour ormal kooku dañ ko yóbbu ci àll ba ñu dal ko fay suul ngir ormal lan jëmm doomu aadama mais pas ormal ba nga xamante ne may na ko ñu dugal ko fi ñu dugal jullit bi la déet kon kay wax laa ilaha illallah dafa war a wommatul sharia yàlla bi